Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi mën la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Tey ñu ñëw bi tey di laajte sant ci de la nouvelle génération ndax tey mbokk ma nakaare sa yaay ci réew mi mais à santé jeune tey nga gis tey ñu woote tey sargal sant ci Cheikh Amadou lan ñu yóbbu la waaw loolu dama ci sant yàlla mooy parce que loolu la ñu ñu dugg na ci dëkk dëkk la am nit nekk na ci dëkk ba ma dëkk nit nekk na ci dëkk tam dëkk la comme du sama maam du sama am du sama maam du sama ñu ko yàlla jàmbaar def yàlla dimbali rek bon kon loolu dama ciy féer rek quoi nekk ci dëkk di yàlla ko ba yàlla nañu ko ma nga doon ci ay bay ñu ay mag ñu ngi liggéey ñoom ba yàlla def seen conseil ba ñu ñëw mais ah dañ lay sant parce que da nga ko dund ñu bon ñu ko liggéey ñu ko suñu conseil dañuy def association bu am ci lu sant nga yàlla bon sant nga ci dañ lay sant ko ñu sant yàlla ñu bari nañ fi jiitu nañ ma ci sëriñ ci sant ko ñu dëkk nañ ma ci te amuñu kon loolu bu ko yàlla def rek ñu daal si ñoom sant yàlla bi suñu moom la te ñu sama njàmbar mais tey ñu gis tey bés bi tey dafa nekk loo xam ne bés bi dafa xaw a alaandaw tey say morom ñi nga xam ne tey ñoo lay toog si ak ñi nga xam ne dangaa bokk ak ñoom jeetaay ana loolu waxtaan ak ñoom ak loo leen di xelal ndax tey jamono jël boo waxee ñu ne ma yi dañoo baax waaw ñu sant rek ñu ay sama ko ñu ay seen sant bi ça va sant ñu sama ko du ñu sëriñ di sant gën di ñëw dee sant bi Sénégal la kaw ba si suuf waaw ba caa du nekk maa ngi jox sa may dara yombul daal fay dekk tam sargal nag du ñëw wane xam-xam du ñëw xaataay du ñëw ñu laay def déedéet ñu ngi sargal fan si kontaan ñuy tax ay fekk ndax bu ëllëgee bi keneen mën ko koo defalaat keneen gën a sawar ci li muy liggéey sant yàlla wax mais du question kii rooxaano wala ñëw ñii laa tolloo ko du mooy ñëw ñu ne kaa leen ngeen manifesté kaa leen ñu sargal la ngeen feet kon itam kuy ñëw waa woo naa ñëpp bàyyi ma kenn su ko mën a ñëw ñëpp ñu ko jot bi may bu egsi moo xam ne jot bi may la nag bu egsi wul moo xam ne dafay ne jot bi moo la ko may duñ la ko jàppee parce que ñu yenn ñu ak coono nag xam waaw bu yàlla may egsi nag moo xam ne yàlla moo la ko nga egsi ñu maa ngi sant ñëpp di gërëm loolu la nag ñu ñëwaat ndaxte tey dañoo gis tey bu ñu yëg tey ba léegi dañoo yaakaar ne wala campagne yi ko jot bon bu doon ni dara tey am na lu ñu leen ci liggéey bi loolu ban motivation la rek sa biir bon kon li ma la wax léegi kenn la yow nga nit moo mën a ko si yow bu la neexee wax séeréer bu la neexee wax ma ne la loolu xëy na liggéeyu ndey ak ñaani waajur ak liggéeyal leen yu bëri parce que xam nga fenn sooy moom ñett la dëgg ñett fenn ñett la fi nga koy waxee fi nga koy yëgee ak fi ñu lay bàyyi. su koy dëgg dëgg ñett la fi nga koy waxee fi nga koy yëgee ak fi ñu lay jàppee mais nag amul nii laa toll wala jëm si réseaux sociaux internet o fii ñëwal jënd ma def loolu jëf déedéet loolu wér foo ko jàpp da ngay liggéey
ba mu leer ñoom dañuy xool si bopp parce que dox bi mais boo ko lay dañ la maa ko wax. saxal lool na xëy na par force nga def dara pour mun a am dara tey koy dama jëriñ dama ko liggéey ak ñoom dama leen ko woon guddeeg ba tey amul lu ma defoon te muy leer. amul lu ma defoon su ma la amul loo xalaat lu ma def lekk ni rek laa mosul mais du nu du naaw taxaw nañ ñoom caajaay yëpp dafa ma suma jur man naa ko tegu naa jàpp nit ñi seen bët ñëw naa ñu seen bët lu xalaat xam-xam ni du def ko def naa ko liggéey bu nit indil ma soxla incha allah dinaa ngay toog si yàlla àndee ma liggéey ko fi nga toog toog mu sotti nga def comme yan genre xeet liggéey comme koo xam ne tey bu fi amul liggéey boo xam ne comme genre loolu wala yéene nga jéem ma la dog daal ay porte yooyu ndax tey jamono ji léegi mënu ko wax tax lenn léegi déedéet rus naa xamante ni suñu koy toog du ma fi nekk di wax ni liggéey bii nag day mel ni formation wala damay wax lii laay liggéey wala comme toog daal bii nee naa la affaire bi publicité jël sa jël dara koo defal mu dina ñëw wala mu yónni loolu de lu leer bu wéree lu leer la tur beeg chef bamba général beeg coow beeg léegi ñu liggéey kese dama la ñu mën a ay ak musuma ko nekk yàlla mais man dama gis bala boo dugg rek balaa ngay génn nga bàyyi ba tax lan moo waral loolu bagage yi ëpp loolu la mu demee noonu est-ce que yaa ngi seen ngay may sax non man damaa gis en général ndax da ngay lii toog nii suma papa waaw man du benn yoon la kii borom xam-xam la kii nga toog nii adduna xam ne mooy lay jóg ah bon mais ñun dañuy dégg turam rek léegi lu mu dégg na gon olof Ndiaye ne ko di kenn doom jëloon loolu la ñu wax yaakaar nañu voilà mais tey dama dama fay mooy sama baay waaw na ngeen fay dina ak jëndul ñaaxam ñaaxam sama yaay mooy am seen ki nekk foofu bàyyam mooy ndaw seen maa ngi taxaw ba ci ko dara kam ñu daal ma bëgg a def li ma bëgg a def mu ba ngaa yëg lépp moo nga am ko ma bëgg a naaw na ma bëgg a ñëw rek li mu jine rek li mu tax rek li mu ñëw ko loolu laa ci am donc ma nag yàlla moo la may li nga war dama ko ba mu macha allah lu ma bëgg a def merci beaucoup mais tey damaa gis ni ma dafa am question bu ma la laaj ba léegi wax boobu pour du bàyyi ba toog te boo gënee ñëw lu gën a Dakar loolu des ay soxla naa ko yaa ngi bay yaa ngi loolu day nekk ñaar ah comme nan caajaay bu nekk da nga doon dégg ñu naan dañ koo jox dañ koo def nii dañ koo jàngat parce que ñoo ne coow bu bari woon na ci bàyyi rek coow bi man kay xam naa ci bu coow bi wér def nii te gars yi papa da ngay mujj ma droit la ñëw mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk gis nga ko ñu ñëw dee sant gi ñëpp a bokk ñu bokk waaw loolu moom coow bi boo ko gisee ak jullit beeg yooyu yëpp yaa ngi comprendre ndimbalu yàlla bàyyi rek bu judduwaale ak loolu liggéey nit ñi nit yàlla moo koy def nit bu nga nee loolu du nit yàlla moo koy def bàyyi rek ñaata da nga koy judduwaale ak la yàlla moo ñaata loolu lay def waaw ak comportement si nit la ak ni ngay doxalee boo yokk complexe comprendre complexe mais du rëy du sol ay dara yu mag di rek ñu laa tamit comprendre di nga dem ci dëkk séeréer xam nga ne saa xare au plus maa ko nga amee xam ne ma daal lu daal tere nekku ñax lay génn dem tool pour cere lekk ba suur te wallaay tallahi boo bu nekkoon léegi mu ñaan yàlla ak ñoom maanaam bu ko rëyee waaw loolu de am na séeréer nag man dama lay jikko séeréer dugg ci séeréer bàyyi di séeréer yaay di séeréer mu la mel te sa di fekk boo yoroon sa jëlee bu ma koo may ma yor sama capturé te li ma ko may sa dum sa du ma lekk sa jëlee damay lekk sama man damay xëy boole ba xëy fa kenn du ma joxoon baaraam mais diw bii mu def Dakar moo gën a naqaree liggéey sama kër mu nga passé man kay xam naa bu ma toog ne ko bii seex mi dara amul mo parce que du ma la wax lu ma xamul du ma def lu ma mënul du ma dugg ci dugg du ma dugg ci ay jàpp lu ma la wax itam mun naa dama koy def de loolu lay bu ma la nee dama lay rey dama lay rey ah waaye yéen mbaa du ma ci bokk man non non comme exemple laa lay jox ko boobu dama lay wax man lu ma la wax bu soobee suñu borom loolu laay def loolu lay du ma la wax mukk lu ma dugg wala ñu ñu retourné tuuti ci sa enfance dégg naa ne sa enfance que xaw na tënk te loolu dégg naa ne loolu moom dafa nekk loo xam ne fekk nañu ko moom lan moo waral loolu te dégg naa ne foo duggoon ci sa enfance day tool yi day bari lool ah non am nga bi ngeen ci ñëw am na lu bari loo xam ne il faut ñu résumé ko ci enfance bi. ndax est-ce que loolu du jëlee dañ koy def après ah tey ngeen ci dégg waat ndaxte boo ko ngeen ci ñëw nga mosal ñu ci tuuti.
Tama ako, bari na kayo mag waaw bëgg nañu nga mosal ñu ci ba ama ñu bëgg nga résumé ñu bu dee def na ci 2 minutes sax ñu xam ah mu ngi ay gerte loolu dafa xaw a gën a parce que lu tax bii koy yaa ngi xam fi may rek Acca bismillah gerte. kaga ma dañoo ma benn yoon dinaa ci wax non léegi ñu résumé ñu ma def ci rek résumé ñu ci résumé ñu ci rek Waaw kay yow. Maa ngi lay ànd ak te bokk na atal na ko. non ma xam naa li tax ma ko ndax ba ma déparé jóg bi laa ko bu ñu jàll maa ngi yow tegi na mi li may laaj nii loolu mën a waxagul si télé yow mi may waaw mais mosal ñu ci bu dee ñaari xit sax ñu ma ñoom kii bu duma la man benn trop yaa mais tam boobu benn trop bay ko ngay non moo tax xam nga da ngay ànd ak sa waay ko xamoo ko dama ko yan ci top 30 ah man li ma def bari na rey ni def daal mais ñu da ngay dem ci sàcc alal du jàmm mais bu ngeen mais dem loo xalaat góor def ko muy yëfu góor góor tii mooy comme ci anam boo xalaat loo xam ne góor da koy def tig góor di doxoo tig mais boo demoon comme genre Est-ce que kii enquête la ba amuñ ñëpp. yow xanaa waa xanaa di daal man kay daal daal moom arbi joué ci biir terrain bi daal lay fekk dama lay door ay ba ngay dugal mais dafa am benn match boo xam ne dañuy leen doo joué ñu gagné da taxoon suuf loolu mu ne la Bamba général jàppe mu ne xel bi kenn du xel loolu lan moo ko indi lan moo taxoon yow dañ ma laa jaay yow nga daan wax li laa wax kan moo la jaay yow si daal si dégg nga daal non damay jàng rek dama ci door a to xam naa ne balaa may dem ci nit dinaa xam moo taxoon ma ne il faut ma ñëwal sama ndax li ma bëgg mun mbay mënu ma ko xam nga yéen a nekk nag mais xam nga mënu mel man mbay may rakam sëñ bi dama mel ni da ngaa tàng de waaw man yaa ngi laaj yu garaaw waaw ba ba tam ci may la ila ana ñu ko ñu wax fi ban waaw man fi ban la loolu mais xam nga dañ ko wax dañ ak ñu foog ne da nga nekk ban bi ñu ak te tax muy sa di wax te ñu bari ñu mais jël naa lu bari de ngel la loolu lañ gën a ci ñu bàyyi fii tey Dafa nekk lu mel maam ni c'est kala question boobu mais ñu ci wax waaw mais léegi lan moo ñu ci Cheikh Bamba général maanaam général bi ñu dugal ci biir lan moo ko indi. waaw général bi li ko dugal ci biir tur bi. général bi nag sama benn doomu ndey Paul si moom la tuddee Paul David Faye ñaayam laa tuddee suma xar boobu maa ngi def unité 7 boobu laay doog a doon Bonda laa doon doxal boobu dafa di nga ñëwoon si année man ñaari ma ne de 2018 la ma feeñ exact ma bañ maa ngi moom ba 2019 boobu maa ngi dawal cabine ma am visa États-Unis boobu laa bëggoon a ñëw sax waaw li mu la préparé voyage ma préparé voyage ñëw affaire bi ci la ñëwee may xëy may bañ du ma ba parce que kooku il faut ma ko woon quoi daf ma bett li ma gën a bett sama àddina mooy si sant musuma ko woon a sama ñu ko defal ni laay parce que sama papa nekkul man rek la sama xam naa ay mag mais man musuma doxee mais bés bu mel noonu man tey damay am suma problème moom parce que sama comportement sa mel toon benn moom sama yaay baayam Serigne la ponkal sama papa Serigne sumay maam Serigne sama baay yi Serigne ñëpp damaa doon fokk fépp mais Bamba général en tant que jeune nga dem États-Unis nekk fa ay quelques années liggéey Serigne tax la bàyyi États-Unis est-ce que bi nga bàyyi États-Unis ñëw deful jaaxal la. ma ne la man lii moo gën a def sama àddina nga ne jaaxal la da ngay laaj tax baaw maa dugg la yow sa baaw maa dugg la da ngay laaj desee li yàlla tudd ci moo ci dara voilà ku li xam ne yow
ndaxte bu ñu jógee États-Unis ñëw gars yu bëri coow li bari na lu tax mu bàyyi États-Unis topp maa lu tax mu bàyyi États-Unis topp maa te boobu gars yi amuñu ko. ma posé la benn question. tubaab mooy wax ne dafa une question bi nga xamante ne. ndaw la ku ma soose. ñaam kon ñàkk ñaam ñu moo fi. ñaam fan ñàkk ñaam fan. ñaam doxoon rek. ñaam bon. lekk dee lekkul dee. ma lekk dee rek. da ngay lekk dee. moom jàngee ren xam. moom jàng daal dégg jam. an moom fi ka. ko jàngin jàng. même bi seen pakol kaam yi laa nga kaam yi boobu maa ngi boobu dama doon dee. bu gën a dox ndaxte tey gis nañu ci bés bi tey ñu ngi ko waajal ndaxte je pense bien que du loolu loo xam ne day xaw a yem ndaxte da nga ko yombal yow sa bopp mais du yomb te ni ma ko gisee rek xam naa ne manifestation du yomb. seen yow dina ko dara xam nga état bi yaa ngi ci démarche ñu ngi jóg a jóg. yaa ngi ci commencement bi. mais yaa ngi fi. ñu ngi jóg a jóg kon man mii ndax jigéen ñi ñu war a jëriñ ñi ndax lii naa war a liggéey ñi kon ñu koy raw kan te bi doomu aadama ba nga xam ne bi laa laa laax jaay da ngay laax rek. balaa ngay laax jaay da ngay laax rek. mais waaw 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 damaa lekk dafa may jaay damaa lekk ñu mën lekk ba pare. mais Cheikh dafa am loo dag lu garaaw da nga ne da nga demoon ba nga xamante ne dox bi la cee dikkal sax afaa nga ciy dugg mais léegi bi mu la dugalee noonu ci nga xam ne directement yaa ngi ci yoon boo xamante ne dañ cee war a xuus ci alcool parce que xuus bi foofu noonu critiqué wuñu boo xamante ne dafa compliqué ci yow en tant que jeune nga jékki-jékki benn affaire dugg la loo xamante ne xamoo fan nga jëm ak moom nga xippi sa bot yi yaa ngi koy gis mais demagoo ci juste léegi image boobu noo ko doon dundee. affaire bi daf may doxloo ñu jëlee ma fi yóbbu ma ñaar jëlee ma yaakaar yóbbu ma ngalañ jëlee ma ngalañ yóbbu ma dul soo ci sama dund muy première ma bañ ma dëggalaat ko su ma solee boobu day tàkk su ma duggee oto day tàkk ak man naa ngi ma du ma sol ñeent néeg bi su ma touché damay fekk bagage bi su ma jabar ma koy weex di ko sànni dafa ñu paralysé tam damaa paralysé. ñu paralysé loolu sa tànk yi quoi. waaw sama billahi wallahi wallahi sama ñette yàlla. Cheikh loolu garaaw li ma lay wax rek dinaa koy seetaan. voilà. waaw. te lan ma bañ ba at rek forcé ko ba at. oh ñu tegal ma nag nee ma nag carrément léegi nag bañ bëgg teral la nag. waaw maanaam da ngay jël wala suwaat ñu rëy la. ñaar woon ma bàmmeel woon ma ndap tuub woon ma bagage ñu ma xoolal bu la su nekk. ah boobu nag moom fi teggatul fii man fi ne yàlla si lii la moo nga talal say loxo ñu tegal la. man moo wax ak yow mii daa ko ñu xamal ma ne nekkul loo forcé nekkul lu li nga doon la yàlla moo ko tudd mu nekkoon si sa bàyyi la mu bay yow si force la ñu incha allah nee la première étape nii ngay demee lii ngay jëkk a am lii moo jëkk a ñëw yoo woowee kenn doo fekk kenn force ni kii ñëw xam nañu sëriñ la loolu dama garaw yoo woo nit de doo wax nit sëriñ laa dañuy ñëw fekk tam ne la ñaan maanaam ki nga njëkk a am ki njëkk a ñaan lu ci yow. bés boobu maanaam lan la. bay Dakar bay ñaan ñu may fekk si may dem di liggéey billahi wallahi ci ma jëmal bu ñëwee ngeen laaj dañu doon ñëw nag kër gi fees del ma gën a taal suma day dawali ka su ma demee oto bi am foofu problème ñu ngi so du ma nangoo la jigéen laa njëkk a ñaan déedéet astafurlah góor laa njëkk a fa ku doon daan mbéfee doon daan mbir firi waaw. mbéfee foofu laa njëkk a fa mbéfee di boobu musuma xam ne ñu ñoo fa jinne la yàlla alay ma may xala dara mu ne ma kii ngeen njëkk a fa léegi daal su ñëwee bu ngeen di nekk nangam bool nangam la ñu nekk boobu bas fay ñoom bas ñoom Paul tamit ñoom ñëpp ñu ngi toog ku ñu tuddee sama taaw ci ñu ko kër oui. mais ñoo xëy ma ne leen tey force dina am mbir fii de bu ma faj boobu maa ngi gaaree benn oto bu rouge boobu maa ngi oto bu rouge kon benn oto bu rouge laa yor si kaw oto bi laa taxaw si kaw terrasse bi laa yëg mais leen tey damay naaw billahi wallahi wa taala dama naaw tax si kaw kii bu laay wàcc si kaw oto bi ñun dafa xam ne fu ñu gisul ma dugg fekk leen ñuy toog ma nekk si boobu ba suuf doo ko wane sama mbir ñuy doog ma ne leen ñu fii lay taxaw maa ko fay te yéen dañu tax automatiquement sur le champ dindi ko si moom. léegi bi nga fajee kooku ba toog yow xoolaat sa bopp ne nga ban Cheikh nga wala lan moo maanaam lan moo ñëw nii àdduna lan la. li si gën a mooy
damay dégg ay sëriñ yu bëri di wax ne gis naa dama am jinne xam sax jinne xam sax gis mu jinne buñ gisoon kuus som Us kondorom. ne da ngeen yaakaar jinne du nekk fu bëri nag jinne du ferekan di ko mun a def jinne du nekk loo xam ne jëloo sutura pour gàll noo lay bugg yow noo lay loo ko waxee ne dama am jinne ko dara zéro fréquence amul boppam sutura woo secret danaan la yàlla lu mu bindee guddi pour sutura noonu la lay joxee pour secret lu mu lay wax di ngeen di yéen ñaar boo bëri woon wax lu ñëw si day effacé ku te jola ni yéen ñaar kese toog mu ne la nii tànn naa ko nekk wala nga soxla ñaan ko naa kenn wax baa mu dóor si mbir mi mais bu fekkee aussi wut si yow yàlla foog nga doon nit jinne ngeen daje face muy sóoli yàlla dafa foog ko nit rek mais jinne xëy na nit yàlla nag moo xam lu tax mu defee jinne malaaka rek ko gën a ko naan mu baax ak wala kumu kanaam ñetti xeet ñi na am na yéefe am chrétien am julit am yàqu am na bu baax bi bu ngeen dajee alhamdulilah bu bon bi bu ngeen dajee aussi bu waree am si yow intérêt jinne bu amul si yow intérêt du la fekk si jinne yi dafa intérêt force mu xam ne yow mii war nga nekk borom wala borom nangam mu jóg laa fay nee na kaa ñu def nangam wala yàlla boole maanaam nekkee bu bon mu xam ne yow bi da nga war a am avenir mu yàq dugul parce que nit lu amee xeet mu ne ñëpp am nañ mais ci jinne dafay fekk am na da ngay toog di ko nopp noonu boo toog di gum man de li ma si xam laa ok mais maaga ɓeero kontino ko taɗatale li ma si xam waaw maaga ɓeero kontino ko taɗatale commencé dal marane client ke sogo njaaɓiido le mo fona bo etoloranga jour nu mota coxongo jour nu mota fataling bi may njëkkaral waaw maa toog rek ndax ngene ko man nekk na marani ko waaw dama moom jàll parce que dama waaw maanaam waaw ñii lan moo nekk nii ñii nañ def ba ñëw ak ñuy jaar affaire bi jàng ku leen wax ne man sëriñ la te bu ñu def ba xam ñeent yi am ne xëy ba dox loolu fi muy mayee ñu nekk mënoo ko fekkee du la ko def sa dundu askan jël yi way ci ñëw ñu leen indi yàlla laaj ko ci boole ko ñëw ñu ko defalee ñu ñëw ku fi ko tamit ba da sama dama doon jël mais fi la jënd sax xam nga indi non man kay ba ma defee tuuti avance bi rek laa la bàyyi ba mais avance bi moom bu ñu ko toppal xam naa bi rek surtout kese nekk ma gën a teg tànk donc jàkkaarloo client te dee tax da nga may faa par force maanaam Cheikh yow mos nga jàkkaarloo benn client rek mu jàkkaarloo li ko dugg yaa ngi koy xool nii te maanaam yegg seegul ci nekk bi nga xam ne fa ngay liggéey pour ma koy gis waaw wax leen maanaam nga fekk leen ñu toog nii ci butu maanaam comme ci biti maanaam yaa ngi liggéeyee fii nii ci biir nekk bi maanaam nga génn ci biti mel ni am ku am soxla ci biti rek fekk fa client yi mu leer na leen diw lii moo ko dugg te yëgaguloo ci moom quoi ñi ñoo bokk ndeel bay caaja lii tere la encore adduna ñoo may dégg dama lay xool génn si biti ma ne leen diw mu ngi ñëw day dee heure nangam bi nangam bés nangam diw moo yaayam fii la def fii la juddoo daa dem nga loolu waaw ngeen barki dem kii mu ngi nii kii ñoo bokk ndeel bay laa am pagaay ñii suma waa kër la ñëpp tout soo paree nga indiloo si xale par xale bu gën a ndaw ngay indi wala sama yaay bi ma jóg ba pare lii àddina lay dem de waaw dañ may woo téléphone ma ne la diw boobu day dee heure nangam bu minute nangam pour jour nangam watkee incha allah yàlla moom ma may loolu. kon maanaam la xoolee léegi ne la da ngay lekk nit da ngay lekk nit diw ko na ko woo damum xalo xaji ma jëfandoo leen yéen ñëpp tout wat ni mere woon na du ma la nee diw ñaam kino de ah maanaam da ngay xool nit am client boo xam ne lay leer ne ay téléphone mbokkam ma wax la yow la kan ak ban ñii kasoon nan nga mel fi nga nekk fan la ah Cheikh yow jiitu nga ma ci question bi nag billahi ndax man dama la bëggoon ne Cheikh yow maanaam nit ki bu la woowee téléphone da nga koy seetal ci téléphone nga far ma ko wax automatiquement la yam doon yu ëpp de taaw ba caat nit bu fa nekk ni may la diw ak diw la sama yaay mu ma doon at ne ma wàññil danga xaw a def rek kii damay tas ko automatiquement 30 minutes ma tas ko dara ni ma la ko waxee noonu laa ko dee fekk ci leen def ko wane tout de suite li ma lay wax waxuma la pour télé mi sax mi télé
waaw maanaam nit du tey da nga koy introsé da nga koy laajte waat addina li kay kaara daal wax na la fi ci du ma la wax mukk lu amul koo ko laaj picc buy gën a ndaw sa mu wax lu wér Cheikh fi ñu toll nag dafa xaw a critique maanaam nit bu amoon tey ko wala barki démb de nga wala laaj ni barki démb Njaay mboyee lul so asasa jëfaanum barki démb Njaay kii ñuy wax Antoine nekkati xontu bi des ndete ngari daay automatiquement dama leen wax ne carrément bu mu egsi day dee bés naka heure naka maa ngi jógee foofu kii moo may woo téléphone ma ne leen àll bi ma jàkkaarloo yëpp direct ñu ne waaw ma ne ko teg nañ na ko dégg teg nañ perkaan bi desal nañ ko bam diw ak diw ak diw ko jàpp mais dañuy ñëw sama kër dañuy def incha allah heure nanga ma toog moom xaar ne fii lay deewee buñ ko suulee incha allah damay ñëw fekk si biir ba fekk ngeen saar la oh maa nga xamul ki muy def sama tur yi foofu la nekk si biir dëkk boobu fii la deewee heure boobu ñu tàkk ko fi yóbbu ko ma fekk ko seen isa toj caasaan jëfandoo leen ñoom ñëpp Cheikh man Mbaye man maay wax ne man ku ma jëlee interview man dama la naan jëlee joxe sa numéro téléphone pour képp ku la soxla mën la cee woo parce que man du ma jël numéro kenn du ma nekk intermédiaire kenn comme li nga wax rek yow Cheikh man dama gëm sa mbokk waaw ma bëggoon nag monde entier nga jox leen sa numéro téléphone ngeen xam ne kii mooy Cheikh Bamba général. doogu wala ni ma xam nga àddina xam nañ ma ba pare te ne yow boo muy am na question tam boo ko lay day mel ni kuy dogaloo wala kuy dogal ci liggéey wala ku ñuy dogal 2018 ba tey ma xëy waaw mais ba liggéey ba ñu ne ma clé de général ok mais sa diggante dañoo gis sa diggante ak benn ministre comme ngeen xaw a xam tuuti réew ndaxte ba mu ñëwee dina koy jaay mbirum xaalis da koy jaay am déw mu ngi liggéey ak yéen ñaar ñu ba yaa ministre bi dañuy ñëw xaalis ana ci yow wala ñëw fan xam ne yow man def li nga wax yow yaa ne siiw nga ñëpp a xam nañ rek. non mais am na yoo xam ne ay secret nag wala koo mun a am ah non si ñun dañuy li may yàlla moo ma ko may nga am baat ngeen xaw a xam ne da ngay jënd xaalis boobu la ana lan moo waraloon loolu ndaxte keroog dañoo gis réaction ba nga fa am c'est la première fois ñu gisoon ko ci yow fan nga xam loolu kan ci question bi. xam nga am na tegal na te mu wax ko ñu voté loolu parce que ñu ko limal ay kilifa loolu du benn du ñaar du am fa waaw lan la gën a ba da ngay ñëw fekk te ñu ciy toog ñun som nañ koy ñun ñëpp ñoo bokk ñeent ba ñu bokk adama fii kenn biddiwul sa xel fii ku fi ne la fàttali nga am boo génnee romb loolu moom ku ne la fàttali sa moom kon ñëpp ñoo mais nag mënuñu ko comparé nga ñëw fekk délégation bi doon nga nekk président wala ministre nga ñëw nii dañ laa war a jox audience pour nga ñëw jàng wala pour nga ñëw toog fekk ay nit ñëw toog déedéet da nga ko def ci njëriñ ak tegin ak njëkk ak nga ñëw respecté nit ñi def ci comme sa bopp waaw mais bu ñëw jël sa bopp teg ci bopp dugal léegi jafe na ak yow wala defal na ak man li ma xam mooy da ngay ñëw ñun foog nga téye di ak ñëpp ngeen bokk ndey ak baay nga ñëw ci lekk bu nit ñi tàllee ñëw nga topp boo ñëw nga ñëw mais nga ñëw ne lii laa am nii laa waaw ñëw ne da ko yéem a jaay teew ma woon la doo dara yàlla rek la loolu ndaxte bi ñu dañoo gis bi nga réagir loolu lu waa ji demee dafa toog ba mu yàgg ñu ne ma kii jëmul xaalis li mu yor dafa def te loolu ñu yow ndax nee na kii xaalis yóbbaale ko bi ñu def dafa nekk tey ñuy wax àdduna bi tey bi ñëpp doon def ni yow tey man yaakaar naa ñu ci naan sëriñ bi doy nañu xam nga xaalis moom fu mu bëri ñu am ngor ñu ne si bu nekk wàcc na ko ñu bëri ñu ne mu yàlla xaalis rek a wàcc amul moom loolu de leer ñu ne ñenn xaalis rek a war a amul ñu ñu xam ne tey jii amul nit saxaaba yi amul catégorie déedéet wax nga lu leer mais ginnaaw yàlla man damay defee rek taalibe Sëñ Tuubaa man taalibe Sëñ Fallu laa Sëñ Fallu laa tuddee 18 Sëñ Babacar Si laa tuddee waaw ah loolu leer na ci suite ak vite fait ñoom dañoo bokk benn yëngu waaw ak kon xam naa ñu dem ci kay dépendant rek mooy ko ana yoon ñooy waxaat say mbokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal géej gi am na looy waxtaanee njaboot yi ak looy gërëm njaboot ndaxte ci biir njaboot bi ci kër gi ak ñi lay jàppale ci liggéey bi tam. ñoom lay bàyyi doon nit ñi ñoom lay fekk waaw njaboot bi nag di sant suma yaay bu baax
sama yaay ñëw suñu kër ginnaaw yàlla lépp sama yaay dem sama jëkkër di sant dëkkam boobu programme bi tam di sant Matis yàlla yow moom sama na si am jëkkër bi ginnaaw yàlla bu taxawee moom laal yoon. yàlla yow moo koy faar. non non Matis màcc si. ñoo laa jàppale moo ci taxawal ci léegi dama ko kooku maa ko tuddee naa la yow gañ na waaw parce que ginnaaw yàlla ñëpp am gars yi jàpp ci tuut parce que am na lu mu war a ñaan boo bàyyi bu dama ci mbagam am na boo gis na taxaw nga taxawoo ci animé itam kenn bu faatoo taxaw mais mosu ko gis xaykat doom de doom yaay ba kenn dee ñëwee nga suulale la maam moom amagul déedéet. du mos a am. moo egg bu fa de te du mos a am. yow kay eggagul foofu nit ñi ko dugal si bam na gën a suul maam moom boo gën amu fa amu fa te du mos a am tamit. waaw bu la waxoon sax mu gërëm li ma itam su ma ko doon toog ku nekk ko toog nit ki nag dañu muy waxee ni may jëlee la yaa xam ko suuba trop li tax nga toog dégg façon bu ne ñun bu ma nit yéene lu bon yàlla naa am man foofu loolu ñëpp laa ma ma koy fële fu ñu daw def day ñëpp dal na tey nag ñu ne ñëpp dem sama xol bu di fàtte si parti ñu ma mais que seul bu sa dama indi ala loolu moom dañ koy gis ndaxte souvent fu ñu njëkk a gis rek sa suuf yi loolu moom ñun ñëpp seet waaw sax du fóot boppam mais am na droit wax ne ku mën a seet waaw. nit bu baax mais nit ñi war nañu mën a seet bi demee ku ngi xam sa bopp waaw loolu jàmm na. loolu liggéey da nga koy xam gën gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen témoin cappaangal ñu commencement bi rek loolu yi doon des wax xam naa ci kanam tuuti mais xam gër ndaxte du yomb du mu am lu mën a may dañu maa ngi du yomb rek. may ma numéro téléphone bi. loolu numéro bi ñaa ko àgg ci laser bi ku ko soxla après nga woo ci numéro bi muy cappaangal général saltige de la nouvelle génération man naa ko tuddee de la nouvelle génération général la tuddee boppam man naa ko tuddee de la nouvelle génération sama waay de jaar nañ ne tey laa ko topp bu ngi ma ko la de gars yi dañ ma koy jaay waaye jaayu ma ko de kenn jaayu ma ko sama kiw bopp laa ñëwee